feddali soo xam ne bépp mbindeef ku dund rek tey julli rek ngay liir ngay mag ak loo mën a doon fu mu la mën a fekk war na la ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aaju lool mel na ni nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor nit it mën na ñu jox ko muuru koor ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor loolu itam mën na ko ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa bil ilahi lahadi kanat ujurul qawmi al axirin ujurul qawmi al awwalina sadaqa bu mu doon mën na zakat itam mën na ko kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuna du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen la ngeen gën a fonk la ngeen sopp ngeen génne ko joxe ngir yàlla kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb yi nga xam ne yëpp mën nañu dundee yëpp nag fukk yooyu ci xajal ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo fajee soxla ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox mu da nga xam ne xel sa xel dal na da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji mën a toppatoo yi ci des. topp mooy Moustapha Mbaye mu ne dafa dégg ñu ne ci guddi Laylatul Qadr benn waxtu boo ci nekk wu ñuy nangu ñaan mu ne ndax loolu am na wala ci waxtu yëpp la ñu laaj bi njëkk bi bu ñaareelu mu ne it dafa dégg ay nit ñu wax ne jàng alxuraan du jëriñ dara ñu dee lu dul seeni jëf. Laylatul Qadr guddi gépp lañu santaane julli ci guddi gépp lañu santaane ñaan ci guddi gépp lañu nangoo ñaan am na ci nag ni mu amee ci ajjuma senn saa soo xam ne ni ñu nëbbee Laylatul Qadr ci biir weer wi lañu nëbbee saa soosu ci biir guddi Laylatul Qadr saa soosu am na ñuy wax sax ne géej gi sax ndoxam dana neex dootu wex bu saa soosu accès waaye xam nga ne secret bu suñu borom nangu la feeñal kenn mënu koo feeñal ndax mën na neex ci béréb yoo xam ne ci biir géej kenn nekk fa ba di ko mos béréb yooyu nit ki nekk bu fekkee ne daf koo bëgg ci xelam ak ak farloom rek bëgg koo xam te du yàlla ko xamal yàlla nëbb ko mënu la fexe ba xam ko saa soosu mën na gudd mën na gàtt saa soosu moom loo ci ñaan moom dogu nañ ci ne moom faw mu am waaye guddi gépp nag mooy moom la barke bi nekk guddi gépp inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin guddi gu ñu barkeel bi guddi gépp la ñu barkeel ndax ci la alquran wàcc guddi gépp la ñu barkeel ñaareel bi alquran ku ko jàngal nit du ko jëriñ dara borom alluwa yu gàtt yi ñoo koy wax alquran wax yàlla adduna li ñëw ci adduna alquran a ci gën a foor moo gën a foor kaaba gi gën a foor jullit ñi gën a foor malaayika yeeg yonante yi gën a foor lépp arsikus ndax melo la ci melo yi suñu borom yi te suñu borom déndul ak daraam déndul ak lenn alquran ci yéene ji la aju bu fekkee ne yaa ngi koy jàng ndax jaam bi bu fekkee ne mu ngi jaamu ngir boppam di wut tuyaabaam xamul daañu ko nangu xamul duñu ko nangu waaye ni nga xamee ne boo dee ñaanal nit ki mu ñaanal boppam ni ko keneen ñaanal ko gën a amee solo noonu la itam jëf ju baax yoo xam ne da nga koo jëf ba noppi yéene yool ba keneen mu ëpp solo alquran jàng ko nga xam li muy tekkee nga ñàkk koo xam lépp moo gën ci jaamu yàlla doomu aadama bi sañ na waxuma la li mu jàng alquran waaye li mu julli ak li mu mas a jaamu yàlla lépp li ci dul farata mu may ko nit loolu doomu aadama mën na ko mu may ko nit alquran nag boo ko dee jàng ngir yàlla nga xam ne tuyaaba ji xaraf wu nekk ñeent fukki junni yiw nga yéeneel ko diw moo xam da nga koo def sarax ndax ku ñuy sarax la da nga koo def addiya ndax ku ñuy jox addiya la wala sa mbokkum jullit la moo xam ne rek daf fii jóge nga di ko ñaanal la dana ca jot amul sikki sàkk ci ne dana jot yool ba ñi nga xam ne nag ñooy wax ne alquran ki ko jàngalee jëriñ dañoo yemale alquran ak waxi mbindeef ndax dégg naa ko naan toujours ma di ko nettali koo xam ne day nirale alquran ak code de la route mu ne ni nga xamee ne code de la route lim lay digal ak lim lay tere boo ko ormaalee wéy ca doo def accident alxuraan itam noonu lim lay digal ak lim lay tere boo ko bàyyee da nga texe ëllëg boo ko bàyyiwul nga lakk
ni nga xamee ne code de la route boobu lim lay digal lim la mën a jëriñe boo ko defee boo ko baxaloon naan wala nga takk ko du la jëriñ dara du la tee def accident boo deful li mu wax ñu ne alxuraan itam boo ko naanee muy saafara wala nga takk ko du la jëriñ dara dégg ngeen loolu kenn mas na dégg wax ju gën a ñaaw jooju wax ju fa gën a dellu gannaaw ju fa gën di gàtt xel wala gëma di yàlla gëma di yàlla la ndax ñàkk xam yàlla la li ñu wax ne saa du taxaw mukk te am ku nekk ci kaw suuf ku gëm yàlla tekkiwul ne toujours ma di ko wax tekkiwul ne nit ñi dañuy dem ba bàyyi lislaam waaye dañuy dem ba ngëm yi wàññi ko yu bari dootuñu ko gëm dañuy dem ba dootuñu gëm wilaaya dem ba dootuñu gëm sharaf dem ba dootuñu gëm barke alquran dem ba dootuñu gëm karaama du dem ba yooyu ci la ñuy tàmbalee di weddi ba àgg ci nii naar yi mel nga xam ne lépp luy barke dañ koy weddi lépp luy wilaaya dañ koy weddi lépp loo xam ne lii du lu xel nangu rek dañ koy dindi mel ni tubaab yi rek nga xam ne seen raison rek la ñuy wéyee maanaam xalaat rek bu ko defee boo leen ne yàlla bu ko neexoon ci kattanam adduna bépp mën na koo dugal ci bën bënu ñu ne la loolu mënul nekk kon al imaanu bil xayb bi amatul nit ñi nag dañuy wéy ci loolu di wéy ci loolu ba nga xam ne rek ngëm gi l'islam trouvé fii des di këpp-këppal di julli di woor waaye ngëm ga dëgg fa mu waroon a àgg sori na ko noonu la ñuy demee ba dootuñu gëm bu keroogee nag dañu àgg si ñu ub buntu tuub ba ku tuubati dootuñu la jéggal bu keroogee nag loolaay wéy ba saa di taxaw jaam yi nag gis nañ ne seenu ngëm mu ngi wàññi ko ndax fii mu nekk boo demee ci réew yu naar yi tubaab yi nax nañ leen ba dañuy bëgg lépp loo xam ne dañuy yaakaar ne bu ko tubaab bi déggee di leen ree ne dof ngeen rek ñu dindi ko ci lislaam te xamuñu ne bu ñu leen toppee dañuy dem ba weddi lépp ci lislaam ndax diine moom fa mu tàmbalee rek la tàmbalee wuuteeg xel mooy al imaanu bil xaybi gëm kumpa jëmm joo xam ne nit la ne yow ne la jibril day ñëw fii nu toogoon léegi jibril ñëw ba wax na ma nangam te yow gisuloo jibril dégguloo jibril nga ne ko jibril ñëw na ma nga jóge ci yàlla wax na ma nangam kooku el imaanu bil xaybi rek ko mën a may nit ngëm nag wërsëg la wu yàlla joxe daf koy séddale ko ci nekk ak lam la yéene rek waaye ñàkk a xalaat ëllëg day woyefal ngëm ñàkk a jëf di ko sellal day woyefal ngëm noor ci àdduna day woyefal ngëm toppandoo ku gëmul yàlla day woyefal ngëm po mu bari day woyefal ngëm topp bànneex bu mëpp day woyefal ngëm dem ba loo gis itam bëgg koo àttee sa xel day dindi ngëm foofu nag la gaañoo ñu toll moo tax ñuy wax yooyu waaye alquran moom barkeem alquran wala war na quranan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta alquran law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah xanaa ku nekk jàng na ko alquran lu mu mënul amul kattanu alquran barkeem sax xajul ci àdduna nga jàngal ko sa bopp ak ñu jàngal la ko ñooyam képp xanaa kon ku saraxel nit ku dee du ko jëriñ dara xanaa kon ku taxaw di jullee nit ku dee du ko jëriñ dara kon lu tax ñuy jullee néew yi lu tax ñuy jéggalul néew yi xanaa boo dee julli sax boo dee taaya boo agsee ci taaya da nga ñaanal jullit ñëpp ñaanal sa bopp kon gannaaw nit mënu la jëriñ moomam dara kon loolu lépp ay caaxaan la soxla wu ñu kon da nga wax ne yonent bi li mu fi indi am na ci yoo xam ne amul njëriñ ñu ci bari amul njëriñ alquran ñu bëgg ko ñu bañ ko mu neex leen mu naqari leen dana jëriñ ki koy jàng di jëriñ ki nga koy jàngal waaw boo ko seetee ulama yi yépp wax nañ ko ñëpp d'accord nañ ci te loo am na beneen ci benn jigéen la mu ne bi mu demee ba am fukki at ak juróom la commencé di gis règle waaye nag daawul fay gis yooyu mu daan dog bi mu demee ba am ñaar fukki fan nag la commencé di fay mu ngi laaj ba xam danañ ko jéggal lool nga xam ne faatoon na ko fay ko waaw mu commencé di ñaar fukki at mu commencé di fay loolu mu passé woon bis yi nga xam ne faatoon na ko mu ngi laaj ndax ba xam dañ ko jéggal di ko faatoon wala déedéet waaw te mu fay ko bu fekkee réere woon na bis yi nga xam ne daano faatoon na ko maanaam xamul yan la bis la daal waaw boo gisee ñuy wax tuub innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu alayhim wa kana aliman hakiman wa laysat at-tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-mawt qala inni tubtu al-ana wala allazina yamutuna wa hum kuffar ulaika habitat a'maluhum tuub mooy nit ki def dara dem ba rëcc ko xam ne baaxul mu rëcc ko fasatu ko yéenee def mu tuub
ñetti charte yooyu charte bu njëkk bi mooy na ko réccu, ñaareel bi na fas yéene du ko defati mukk, ñetteel bi na ci dabaatal lu mu mën. koor ak julli lu ñuy laaj ëllëg la, julli nag la ñuy njëkk a laaj ci mboolem jëf yépp, kon bépp genn julli goo bàyyi rek war nga koo fay. boo xasee ne xas nga bàyyi ko nag ba noppi nga tuub bàyyi gi nga ko bàyyee woon fay ko, jeex na, yàq ko bàyyiwul woon a yem. sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Omar ibn al-As dafa tuub si ci atum juróom-benneel ma jóge Màkka, moom mook Seydina Xaalid ibn Walid ñoo tuubandoo. bi mu ñëwee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man de dama bëgg a tuub, maa ngi tuub si waaye li ma def moo ma jàqloo. mu ne ko gàddaay day far li ko jiitu, tuub day far li ko jiitu, jihaar day far li ko jiitu, kon tuub day far le ko jiitu. ñàkk julli gëmu ñàkkoon a julli bu demee ba tuub te matal charte tuub, matal charte tuub yi mooy ñett yi may wax, dañ ko koy jéggal. rëccu ne ko fas na yéene dootu bañ a julli mukk, lim ci mën ci dabaatal bi mooy fay gi nag xam na ñaata at, ndax nee na ca fukki